man yëguma woon loolu sax man sama PDG bopp laa de ko loolu ñu ci wax mu ci xam. nga ñëwoon ci association bi ngeen commencé yàggul c'est juste une semaine. waaw ngeen jël seen doole dugal ci mais dégg naa aussi ministre de la femme xaw na leen jàppale. ministre de la jeunesse. waaw ministre de la jeunesse ak comment dirais-je am na ki ñu am na nu mu tuddati ñaari ministre lañ mais juste que dañoo dem rek benn fan ñu accueillir ñu parce que ñu bari dañuy yaakaar que ni ministère c'est pas accessible. te wallaahi dañoo dem accessible si ñun tellement que mu waxtaan ak ñun wax ñu projet yi nga xamante ne bii moo am parce que ñun on n'avait pas compris que ni loolu yëpp am na et que nit yi accès dinañ ci amee noonu accès mu expliquer ñu wax ñu li nga xamante ne président Macky Sall moom la teg mu nekk ay action yoo xamante ne bii ndaw yi mën nañ ci profiter mu expliquer ñu ko et tout ça et que vraiment on était vraiment content ci accueil bi mu ñu accueillir et que ñu dégg ko aussi ñun nag ay jeunes lañu. li ñu def ci suñuy boutique kenn joxuñu ko kenn financé wuñu aussi suñu xaalis la ñu jël financé suñu bopp defaral suñu propre emploi parce que fii ku la fi gën a ndaw mu ngi jéem a créer boppam benn affaire pour nekk ci ku ci nekk am nga sa boutique ak foo ko mënti am te ku ne xam ne location ni mu méttee ni mu chéré nga koy fay nekk jigéen di xëy di wàcc bu bëgg am loo amal sa bopp sa boutique bu matee 2 ou 3 personnes ñu ngi fay liggéey ou 4 personnes nga leen di fay par weer bu dee kon loolu emploi la kon kooku noonu ku mu neex nga toog woowee sa bopp PDG parce que aussi yaa ngi créé emploi yaa ngi liggéey yaa fuus mooy ki toog këram di xaar ku ko may ñun xaar ñu ku ñu may dañoo nekk ci dara ba dara fekk ñu ci kon kii jug di dem lu mu am ci yoon da koy jël man boog lu ma am dama koy jël te ñi ñu àndal ñëpp ci biir mouvement bi ku ci nekk li nga am da nga koy jël parce que ku ci nekk ci li nga nekk gëm nga ko moo tax tey nga mën a ñëw intégrer groupe bi parce que ay caaxaan tamit taxul ñu créer groupe bi ku ci nekk sax am nenn looy doxalee dañ lay quitter groupe bi après ñun ñu continuer ci lu ñu nekk. léegi dama sax bu yëngu ko parce que dafa mel ni ci biir seen association bi dañoo waa Yaa War Rassoul famille. Sexy Ladies ba waa Yaar famille gis nga leen ñoom ñëpp dañoo ñëw rejoindre ñu parce que pour jàppale ñu et tout ça parce que man am naa sama propre crew boo xamante ne bokkul ak lii te ñoom dañoo ñëw ñu jàpp dañuy def suñu ndogu mais comme tey la ma leen carrément jël leen t-shirt yi ngeen ñëw ñu jàppale ñu xool parce que mbooloo mooy doole et que loolu lépp loo nekk da nga ci wane sa bopp et que ci li ñu nekk nii kafuñu ci retaanuñu ci ay jigéen lañ yu am fulla yu am fayda yu gëm seen liggéey yu gëm seen bopp. léegi la mooy doon objectif bi maanaam seen jeune entrepreneur la moo tax ngeen créé ko. d'accord jeune entrepreneur am na ñoo xamante ne bëgg nañ liggéey mais mënuñu am financement on peut créer des financements ci suñu biir pour mën ko def parce que tey ndogu bi ñu def nii ñun ñoo ko liwal suñu bopp ba def ko ba taxawal ko gis ngeen li ñu fi def nañ fi plus de 1000 ndogu yoo xamante ne dañ koo distribuer leen joxe ko lépp suñu xaalis bopp lañ ko defee mais pour cadre ay ministre wala lool non dañoo dem seeti leen ñu waxtaan ak ñun wax ñu projet yi nga xam ne moo am ci dëkk bi te ñun jeunes yi duñ ko yëg te financement yooyu ñun war nañ cee mën a bokk te bokkaguñ te bëgg nañ ci bokk aussi parce que ay ndaw réew mu nañ ñu liggéey bëgg ñu jàppale aussi. ngeen projet ngeen jëm waxtaan ak ministre bi ak fii quelques mois mu nekk ay projets yoo xam ne ay long terme lay wala projet court terme yan lay doon. parce que xam nga tey jii comme li ma doon wax tout à l'heure tey benn site internet bu ñëw couvrir sa événement war nga ko war a mën a fay comprendre nga parce que nit ku nekk ci li nga nekk ci loolu ngay gagne pain te yéen li ngeen nekk ñun si loolu lañ leen mën a joxee dara pour yéen ngeen mën ci am dara moo leen ñu jël rek ñuy wax ni que seete bu ngeen di dem moo leen am benn appui bu ñu leen tegal si seen loxo ñun aussi pareillement parce que fii ku ñu dimbali rek moo fi nekk mais ku am lépp amul et que ku nekk ci li nga nekk soxla nga appui ku la jàppale ñun ñëpp la ñu xaar pour ñu ñëw ñu jàppale ñu parce que ay jigéen ñuy liggéey lañu et que dañuy jëlee ay bagages bitim réew di ko indi Sénégal douane bi sonal ñu lépp sonal ñu kon bu ñu amee ku ñu jàppale aussi dañuy jël. xale yi nga xam ne intégré nga leen ci sa boutique bi jël leen ñu lay liggéeyal. ay xale lañu yoo xamante ne bii ñu yàgg topp yaaw lañ moo bi sama boutique pourquoi pas ma jël leen di leen fay ñu may liggéeyal par weer parce que loolu noonu am na lenn lu muy apporter ci seen kër yi. kon man loolu même bu fekkee ne sax jëriñu ma dara dama koy def pour ñoom ma mën leen a jàppale ñeneen ñi tamit kenn ku ci nekk mu ut fenn fu ma la branché nga dem liggéeyi pour nga mën a am dara man toogaay laa bañ ci jigéen mais du leneen. est-ce que seen association dina permettre est-ce que day ubbi yeneen dafa am yeneen bunt maanaam est-ce que bis dina ñëw ngeen organiser ay soirée wala événement ak yooyu noonu. sûr dañuy def ay événement dañuy def ay foire lépp loo xamante ne bi war nañ ko mën a def pour mu élargir suñu business dinañ ko def parce que lii c'est une première te lu ndaw la ci lu ñu def et que bëgg nañ def loo xamante ne ñun tamit dañ ci am dara parce que tey ñun dañoo génn ñu joxe mais bëgg nañ loo xamante ne bu ñu ko defee aussi daf ñuy apporter ay foires et tout ça parce que kenn ku ci nekk ci ñun am na ay coiffeuses am na ay couturières ku ci nekk yaa ngi créé loo xamante ne boo ko tegee ci marché day jar kon du coup loolu noonu yëpp war nañ ko mën a promouvoir teg ko ci table bi marché bi ñëpp teg ci seen bët quoi guy gi amul lu may laaj. nga bàyyi guy gi poser la question looy dawee ay questions. waaw Wassare tamit tey dañoo yaru. sans limite waxi noppi. waaw sans limite moom tey 221 tamit dañoo yaru. léegi ku bëgg dugg ci association bi ni muy demee wala n'importe quel. non da ngay ñëw nga intégré. association dama gis seen association ay jigéen kese la est-ce que am na ay góor wala. ñu ngi ci nombre de 25 personnes kon képp ku bëgg a bokk mën nga ñëw nga jënd carte membre nga ñëw adhéré mais ñun comme li may wax groupe bi soxlawuñu ci
détail gauche détail droite on veut juste parce que ku nekk am nga beneen temps booy jël lu ay temps groupe quoi li nekk priorité mooy ñu liggéey ut lu ñu amal suñu bopp am ay fonds ku ci nekk boo yoroon 5 nga am 10 ku nekk boo amoon 10 nga am 20 et que travail bi continuer et que ku ci mel ni comme tey mami kii moo ubbi groupe bi intégré ci ñëpp mais ma leen def seen porte parole du coup su ma waxee man ñoom ñëpp laa waxal mënu ma lim tur nag mais 25 jeunes la gis nga ay jigéen da nga fekk góor bu bëgg a ñëw aussi nga ñëw jàppale ñu nga nekk jeune entrepreneur invité nañ la nga ñëw rejoindre ñu. mais yaa en tant que jeune entrepreneur ba pare yaa ngi yor ay projet di ko doxal bëgg nga ci avancement bëgg nga ñëpp fekk si la si mais ñëpp dañ lay duut baaraam tuuma ne da nga far torop ci gouvernement bi est-ce que loolu après bu fi gouvernement bi jugee du am lu mu lay yàqal ci sa liggéey. non mais far nit ku ne am nga droit nga bëgg ko la neexoo fe du far parce que man gouvernement fayu ma gouvernement fayu ma sama liggéey laa yore di ko liggéey xaw ma sax Macky Sall xaw ma ko de mosuma ko dégg ba nga laa fare non du question de far nit ku nekk fii Sénégal la comme liberté d'expression nu mu amee noonu la ku nekk amee liberté wu far ak ku la neex man groupe bi li jëntiwu ma diw Jean wala Paul ñoom seen opinion la parce que ma dugg ci groupe bi yàggul mais avant loolu sama bëgg-bëgg lu njëkk la loolu que ay lii président Macky Sall mu toog fi wala mu dem fi moom moo nekk si man et que loolu du lu may nëbb quoi lu réel la et que lu nekk la waaw c'est ça keneen ku ñëw dinañ ànd ak yow ñun ku liggéey dañu ànd ak yow ku liggéeyul ànduñu ak yow ànduñu kenn ci ay wax wala ci ay nax saxandang quoi d'accord nga mu am troisième mais su ma nee nekk baax na su ma nee nekk keneen ko mën a jotee nga jël ko mais nit kay soo ko bëggee di nga bëgg soxna si nga may wax ni yëpp sama yoon nekk sama état bi fay ma vraiment même génn ci yi nga bëgg état bi nag faaw ñu laaj la ci yaa non mais bëgg ak loolu du benn parce que tey jii ñun ci li ñu nekk nii ñun ñoo ko defar suñu bopp tey sama boutique bi ma koy defar kenn financé mën naa ko defar sama bopp ak samay propre moyen dew ma ci banque lépp dew ma fenn damaa liggéey day la sama xaalis ubbi sama boutique du gouvernement du kenn moo ma ko defal mais dama ne ñun bu ñu amee appui ku ñu dimbale dañuy jël sànq damaa gis sànq suba seen bokk na seen programme xaw ma ndax def ngeen ko ou pas pour ngeen dem camp pénal est-ce que tey jii seen association dafa am maanaam benn xeex boo xam ne pour xeex ak jigéen ñi la ah mais bien sûr parce que ñun ay jigéen lañ ak yelleef ku nekk bëgg nga ko liberté ku nekk bëgg nga ko tey 10 heures lañ woon dem camp pénal après on nous a dit que ni mënul nekk parce que dafa am conférence ba fa am dañ koy defaat ba le 14 et que du coup dañuy xaaraat ba le 14 dans ray defar nañ ko pare ñu ko teg dañuy pare ñu dem yóbbu ji ko. D'accord, merci beaucoup. Ouais, c'est ça. Et bonne continuation. mami ñàkkul sa association yi am na ñoo xam ne peut-être ñoo di jàppale moo xam waaw dëgg la comme ci ku si mel ni ministre de la jeunesse jàpp na si bu baax ak Doudou Ka mi nga xam ne daf ñoo recevoir guddi gi mu jox ñu ay denrées alimentaires jox ñu xaalis si même jour nañu dem leen social kon wax ju bëri sa jaratoo na yaa wax na lépp mais ñoom ñaar mënuñoo tëj te duñ leen tudd ndax bi ñu defee li yàggul ci 2 jours lañ ñu recevoir ñoom ñaar ñëpp boole nag ñeneen ñoo xam ne dañuy recevoir pour yeneen projet kon xam nga ne ñooñu ñoo ngi liggéey te bëgg nañ jàppale jeunesse bi te jeunesse bi moo leen tax a jóg ñoo ngi leen di remercier bu baax. si ngeen dem si ministre de la femme. demaguñu gisaguñ ko ndax amuñu temps bi dafa xaw a gàtt loolu moo tax mais incha allah lépp dina ñëw. merci ñun aussi ñoo ngi leen di remercier bu baax.